dal leen ak jàmm amee site internet Talibé Sonko TV di gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy dooree xeex bu doy waar bu dox ci diggante nag ñii di pro Sonko ak pro Khalifa Ababacar Sall niki tey jii foofu ci HLM Grand Yoff ginnaaw nag bi ñu fa doon woote ab rassemblement ngir def nag marche pacifique waaye nag contre bu baax anam bi nga xamante ne rek moom la Macky Sall yore boobu leen ngóor mbir mu nu mel nag ginnaaw bu ñu ko woote woon ci jàmm ak salaam waaye nag dafa mujjee rek ci xeex bu métti ginnaaw rek ba kii di Cheikh Tidiane Dièye nag jëlee kaddu pour wax rek ca la ñu nemmeeku nag nit ñi di jël ay xeer di sànni mbir mu nu mel doon saboté fi nga xamante ne rek moom mooy ca boobulee bërëb ñu fàttali leen ñii di partisan Ousmane Sonko yi ak Khalifa Ababacar Sall yi naam sax jaarootuñu léegi taal depuis seen séparation bu mu amee ba nëgë ni rek kenn ku ci nekk foo gis sa morom rek di nga bëgg xeex ak moom wala nga tuutal ko xeex bu nu mel nag moo doxoon ci diggante ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy gën a makk ci opposition bi di pro Sonko yeeg pro Khalifiste yi mbir mu nu mel jur na nag jàqare lool nag ci réew mi rawatina langum politique bu Sénégal ndax ay weer a ngi nii rek jaarootuñu laal ñu fàttali leen rek divergence bi nga xamante ne rek moom moo am ci seen biir wala wujjeeku métti gi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci seen biir bu ñu muytulee rek dina leen yóbbu ci lëndëm ndax nag li leen waroon du leen rek lu dul booloo doon benn fexe rek am ndam ci élection présidentielle yi waaye nag mbir mu nu mel nag c'est le contraire ku ci gis sa morom rek yaa ngi koy bëgg wan mbir mu nu mel suñu nattangooy seen news ñoom ñoo ko dal di xamle jërë ngeen def ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.